parce que li taxoon ñuy xeex yaakaar naa ne réussir nañ ko kon nag alhamdulilahi rabil alamin di gërëmaat xam nga suñu coordinatrice bu baax muy Linguère Wuli Ndiaye ak Mor Diaw ngeen jàppale leen nag parce que ñoom nekk nañ ñoo xam ne ni seen taxawaay am na solo bu baax a baax di nuyu aussi suñ vice coordinateur muy Serigne Diaw jógee ba Mbéyeen ak délégation bi mu ànd yëpp seen taxawaay am na solo trop ci combat bi parce que diiran ñu nekk fële yëpp ñoom noonu nekkoon suñu ginnaaw di ñu soutenir kon nag ñun vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci bis bii ngeen ñu duppee amuñu seen fay yàlla moo am seen fay yàlla na leen yàlla fay di aussi di gërëm mooy ñi nga xamante ni mooy suñu sages yi ñi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur sages yi nag su ma ko waxee am na ñoo xam bu ñu ko déggee dinañ xam ñi may wax ñan lañ doon parce que jàpp naa ne suñu commune bii ñun ñoo ko mën a développer suñu bopp kenn du ñëw di ñu ko développer loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te jéem a booloo jàppoo te xam ne ñi ngi jub ay élection législative yoo xam ne défi la pour ñu relever ko élection législative nag bu ñu ko waxee mooy élection yoo xamante ni élection député la mooy ñi nga xam ñoo ñuy teewal ci pénc ndawu réew ma loolu mooy élection législative gars yi nag seetlu naa ne élection présidentielle lañ gën a farataal que élection législative parce que élection présidentielle bu jotee ñëpp dinañ ñëw voter en masse mais élection législative bu ñëwee ñi ci bëri dañ naan ah élection législative la rek ñu toog te élection législative nekk na loo xam dara ëpp ko solo parce que fa la ñuy nattee gafaga réew mi fa la ñuy voter ay loi lépp fa lay xewee kon nag ngeen góorgóorlu taxawaat temm ne xam ne am nañ défi ñu war a relever ci kanam te yaakaar naa am nañ ci ñaari doom yoo xamante nii ñi ngi leeni bëgg a dugal ci liste nationale bi loolu nag war na tax ngeen gën a taxawaat fagaru taxaw temm waaw loolu daal laa amoon lu ma ciy wax lu jëm ci wàllu politique xam nga ñun nekkul na ñun dañuy def politique mais politique moo ñuy def te ñun nag politique bi ñu fas yéenaa politique bokkul ak politique bii weesu woon duñ fi nekk di wax nit ñi loo xamante ni nii naruñu ko duñ digaate duñ wax luñ munul dañuy wax rek li nga xamante ni nii moom la ñu am yéene def parce que dafa am suñu mag mu baax mu doon wax naan nit ki lu mu nar wax ko bu ko deful tamit fekk na naroon na ko li bon mooy nga wax te fekk li ngay wax naroo koo def loolu mooy wor kon nag loolu laa amoon lu ma ciy wax di remercier waa Nega bu baax